ñu def ko daal mooy loo xam ne suñu borom ne ala siraatin mustaqiim fattabi'uuhu wa laa tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabiilihi. kon dégg ngeen ko ci alxuraan lañ ko teg ak farata ak sunna mu jubóo ci ak ki nga xam ne tey mooy sëñ Tuubaa sëñ Abdou Khadre Mbacké xalifa général kullu murid ñu waxtaan ci ba jubóo ci mu doon loo xam ni woote bi yemul fii danañ ko bëri daal danañ ci waxtaan ak moom. kon woote bi yemul fii ndax dañu bëgg mu yaatu ba daj kaw suuf yëpp fu jullit nekk mën tàbbi ci mbootaay gi kon sëñ bi mu koy woote it nee na du tarixa taxul mu jóg du leneen dafa bëgg ku bokk ci lislaam am ci wàccukaay mën a bokk ci liggéey bi kon nag ñu jëbal ko kàddu gi. lu mën a dooleel lislaam rek lu mën a dooleel lislaam rek moo tax ñu def ko. kon luy dooleel lislaam dëgër nañu ci lislaam ñu xam ne ñu jaamoo seen borom ngir mucc tey ak ëllëg moo tax sëñ Mouhamadou Mourtada Mbacké woo nit ñi ci lii nga xam ne daf koy samp te bëgg mu sax. dañ ko aj ci askan bi ñu def mbootaay bi ci askan bi la aju. lépp lu muy def nag wax na ko mu ngi ko aj ci Al Azhar muy école yi nga xam ne taxawal na ko fii di jàng yoo xam ne xam ne doomu aadama bu jàngul du xam te xamul ci réer nga nekk te yàlla nee na ku réer safara lay gindi mu bëgg kon ñu gindi ko bala ñuy egg ci fa nga xamee ni fa la ñuy àttee jàmm ñi kon lépp lu muy defit ci Al Azhar la ko teg 1973 woote woon na ci taxawal mbootaay goo xam ni ñu ngi ko tuddee UNICIS nga xam ne dafa doon ñuy dàmbe ci biir réew mi ñëpp ñuy yëngu ci biir daara Al Azhar institut boobu la pour liggéeyal l'islam liggéeyal luy doxal diine. ak ñu topp yàlla ak yonent bi. ak topp yàlla ak yonent bi kon nag sëñ bi li mu bëgg a wax sax tënkuñu ko ci arab jox ko doomam sëñ Xaasim Mbàkke mi toog suñu wet ngir mu jot leen ko kon ñu jëbal ko kàddu gi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yaqulu llahu tabaraka wa taala fi muxkami tanzili واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا ويقول أيضا وأن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون تلبية لنداء الخير الصادر من المولى عز وجل يدعوكم فضيلة الشيخ محمد مرتضى مبكي مؤسس المعاهد الأزهرية في السنغال وخارجه لحضور المؤتمر الإسلامي الكبير الذي ينعقد في دكار عاصمة السنغال في الجامع الإسلامي يوم السبت الموافق 12 من شهر مايو عام 1990 وإنه إذ يدعوكم لحضور هذا المؤتمر يرجو منكم التكرم بالحضور تأكيدا على وحدة الصف الإسلامي وفقنا الله وإياكم لما فيه خير الإسلام والمسلمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا على صراط مستقيم فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. kon loolu nga xam ne sëñ Xaasim wax na ko muy discours arabe bi ak li ci sëñ bi dolli ci laa waxoon dañ ko jox sëñ Modou Gueye ngir mu leeralal ñu ko ci wolof ndax ñi ko déggul mën koo dégg ba jëriñoo. mbokki jullit yi kon dégg ngeen woote bi ñu yaakaar ne itam woote la bopp biisul ci yéen ndax sëñ Mourtada Mbacké bu wootee ci lislaam defe naa ne woote la bopp boo ñu noppi nit ñi ci réew mi jébbi lislaam yi itam foo toll yaa ngi ci teg sa bët te ci sa